yonent moo la xamal wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahu fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin liman xalaqnaa tafdilan bon kay kii mooy sangi ñëpp ah bon kii mooy sangi ñëpp ndax noonu la ko yàlla melale waaye sang boobu mu la sangal nag waxul na rek da ngay nelaw ba mu neex nga dem jël def na da ngay góorgóorlu dem jëli ko qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu jëf leen bu ngeen jëfee yàlla dina leen fay seen jëf te yonent dina gis ni ngeen di def ah bon ci jëf la ñuy jaarale pour ñu àgg ci nit ku kawe kooku yàlla wax ne wala qad karramna bani aadama liggéey moo ñu koy may waaye ban liggéey ndax n'importe quel liggéey la liggéey boo xam ne yàlla moo la tëralal programme ne la nii la liggéey bi ne la lii foofu ngay jaaree pour àgg foofu déplacé nañ ma soodaan Sidi Barhama hatam juma biddiw ba ca